أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi tabaaraka wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc rëcc del si waat ci sunu bind ci téere bii di Masaalikul Jinaan te na ñu ngi war a tàmbalee ci wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal sëriñ bi nee na wal taalaman na nga xam ne wala boog na nga xam bi anna ilman naka xam-xam wa amal ak jëfe huma ñoom ñaar wasilata saadati ñoo di ñaari jotalukaay yu texe ajal waaw xam ak jëfe dañoo nekk ñaari wasila yoo xam ne ku bëgg a amuk texe rek faaw ci ngay jaar waaw kon daal texe su fekkonte ne ab dëkk la ñaari yoon yi ñoo la fa mën a yóbbu yoonu xam-xam ak yoonu jëf kon nag faj taxit na nga farlu fi ximaa ci ñoom ñaar na nga góorgóorlu ci xam ak jëfe sa kam kattan wa fi tasfiya waaye tamit na nga góorgóorlu ci sellal leen ñoom ñaar xam ak jëfe ga loo ciy def rek na sell min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiya ak ci setal ga lépp loo ci def rek na nga fexe ba daal bu ko ay gàkk-gàkk rax ndax saa bu ko raxee rek su boobaa saxaada googee nga xam ne moom lañ ca daan séntu mën nga koo bañ a am wa saxihan na nga ko wérale maanaam xam ak jëf na nga ko wérale ñoom ñaar ñëpp na nga leen wérale bis sadiq ji ak dëggal fexe ba daal su dee xam-xam ba la nga cay wut na doon loo xamante ne lu dëggu la bu ca dara nekk naka su dul noonu la ngay jëf tamit kazalika lépp rek na doon loo xamante ne buñ ko nattee ci balaasu sharia day doon loo xamante ne lu jub kocc la waaw ndax léeg-léegi nit ki dana sonn ci xam-xam boo xam ne ëllëg du ko jariñ wala boog mën nay sonn ci jëf loo xamante ne ëllëg mën na ko bañ a jariñ wal ixlaas yi ginnaaw ba nga xamee loolu tegu na ci ak dëgg waaw nga góorgóorlu nag yem ko sellal xam-xam bi mën naa baax jëf ji mën naa baax waaye nag ñàkk koo sellal dana waral doo ca tonaw doo ca gaña dara kon nag na nga ko sellal kilayhima ku mu ci ñoom ñaar soo ko defee tasfar da nga tuufa bil ixtisaasi ak jagoo boo ko defee rek yàlla dana la ca fay xéewal yoo xamante ne yu am solo lay doon kon góorgóorlu ci xam ak jëfe ci ñaar yooyu as-sidq wal ixlaas wa bi itibaa'i sunnatil muxtaar yi waaye tamit na nga sax dakk topp sunnus al muxtaar loolee ngay sàkku muy xam-xam na doon loo xamante ne kat dëppoo naag njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee ngay sonn di ko jëf na nga ko natt ba xam dëppoo naag lu ñu gërëm ci sunnus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna si yonent bi nga xam ne almuxtaar moom lañ tànn salla yàlla na dolli ko xéewal wa sallama taw musal ko alayhi ci moom albaari yàlla mi aji bind mindi fi wa alihi te mu defal ko ay ñoñom wa sahbi ak ay saxaabaam wa man tabi ak ku topp aathaarahum seeni jeexit min muqtadan tukkee ci ku nooy roy wa muttabi ak koo xam ne aji topp la ñoom ñëpp rek yàlla leen yàlla defal xéewal ak jàmm kon nekkate li ñuy tuddee al amal nga moom alamal balaa mën a am faaw alilm moo koy jiitu waaw ndax sëriñ bi dana ko wax ñoom ñaar moom mënuñoo ñàkk bañ a ànd
ginnaaw bu xam-xam jitoo ba jëf ñëw nag jëf ja lay tax yàlla man ko nangu faaw dañ cay bàyyi xel ñett dafa am lu ñu tuddee shurutul amal ba njëkk mooy al iman na ko ak ngëm lal ñaareel ba mooy li ñuy tuddee maanaam al ixlaas mooy danga koy salal bi ñu koy jëf na yàlla rek tax ñetteel ba mooy mutabaa na doon na nga ko defee daal ci anam yi ñu ko santaane ku ko defee noonu ndax bu dee julli am na nu ko lislaam santaane am na nuñ ko war a defee bu dee koor am na nu ko lislaam santaane waaw noonu nañ ko war a defee noonu nga ko war a defee aj màkk kazalika azaka kazalika kon ñett yi benn mun cee ñàkk nee nañu sax am na ci alquran laay ju ko tënk fi suñ borom di waxee naan wa man arada al axira wa saa laha saayaha wa huwa mumin wa man arada al axira mooy ixlaas wa saa laha saayaha mooy mutaabaxa mooy nga def ko nañ la ko sant ñetteel ba mooy wa huwa mumin fa ulaika kaana saayukum mashkura sëriñ bi nee na wa ko nekkal mulaaziman da aju taqoog li maa ñel la nga xam ne xat saqula dis na alayka ci yow min huma ci ñoom ñaar na nga góorgóorlu fexe ba taqoog lépp loo xamante ne dafa diis ci ñaar yooyu mooy xam ak jëfe wanaaye na nga sori alkasala tayel kon xam ak jëf ñoom ñaar benn yomb ci moo tax lu ca laaj ab coona bay boo nga def ko rek bu dee xam-xam bi na nga ca sonn waaw ku ne xam na ne jàng yombut ndax jàngkat léegi da nga bëgg dara mu ta ticc waaw moo tax sëriñ bi boo demee ca kun kaate man ba ma nga fay soñ yow mi nga xam ne danga bëgg a jàng ni nga war a comporté woo waaye tamit bàyyi lépp loo xamante ne ay xeeti njàmbat la waaw buñ ca delloowaatee rek danañ xam ne kat ndekete njàng moom dara yombu ci jëf tamit kazalika dara yombu ci waaye daal ak lu mën a xew lu cay tiis lu cay jafe-jafe lu cay mettit lu cay tartar loola nanga ko muñ xam ne dara yombul wadum na nga sax alal lazi ca la nga xam ne dégg nga wala ngeen ne wadum na nga taqoog alal lazi ca la nga xam ne tasbutu da nga sax ale ci moom law jaa aka donte dikkal na la almawtu dee kama xat sabatu comme niñ ko saxale mu ne nag na nga góorgóorlu di taqoog lépp loo xam ne bu la ca dee fekkoon pare nga ngir lan sax ca wala boog na nga taqoog loo xamante ne daal buñ la waxoon ne la dee mi ngi ñëw nga ne ca bismillah jekk naa waaw waaye nag nekk ci loo xam ne buñ la waxoon ne la dee ngi ñëw nga ne nañ ma may tuuti ma changé déedéet loola baaxut kon lépp loo xamante ne bëgg nga dee fekk la ca xamal ne loola lu baax la na nga ca sax gën caa góorgóorlu waaye lépp loo xamante ne bëggoo dee fekk la ca loolu baaxul bay boo nga bàyyi ko ci sens tax mu ne wa dum na nga taqoog ala lisi ca la nga xam ne tes buutu da nga sax ali ci moom law jaa ak bu la dikkuloon almawtu dee waaw daal loolee daal na nga taqoog moom xam ne lu baax la ni ma ko mën a misaal tey boo doon déglu son alquran bëgg nga loola dee fekk la ci boo doon déglu son xasida bëgg nga dee fekk la ci waaye nag musique boo ko doon déglu moom bëggoo dee fekk la ci moom wax dëgg yàlla kon nag bàyyi ko ca sans sax xam ne musique baaxul waaw am na jotaay yoo xamante ne boo sañoon dee fekk la fa te lu mel ne jotaayu alquran jotaayu tudd yàlla waaw ku ne ci ñun bëgg na dee fekk ko foofa waaye foo xam ne nag dañ fay musique mbaa ñu fay def yeneen yoo xamante ne yàlla gërëmu ko foofu moom ku la waxoon ne la dee mi ngi ñëw nga sol say daal lu xët dem sa yoon ndax bëggu mu fekk la fa kon loolu bàyyi ko xamal ne baaxut in taxtamil ndegam yenu nga fii zamanin ci jamono xalilin ju néew mashaqatan coona li zeyni ñeel ñaar yi yaa xalili yow sama xarit su fekkente ne dangaa gàddu mooy dangaa yenu ci diir bu néew coono boo xamante ne daa jëm ci ñaar yi mooy xam ak jëfe yow sama xarit taslam kon nga mucc wa tax wi da nga làq baax doxoo ca gannaaw ba te naxuma ay xéewal dexren jamono tawilan ju yàgg fii jinaani si sama ci àjjana borom asamaan
xam ak jëfe laal loo ca yenu coono boo ca mën a yenu xamal ne loola kat ab diiram yàggul soo ko defee daal da nga mucc te xamal ne gannaaw bi nga faatoo rek da nga làq ay xéewal yoo xamante ne ab diiram day yàgg lool ci biir àjjana yi yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan li mu bëgg a wax rek mooy àdduna boo fi nekkee góorgóorlu ca xam ak jëfe loo ca mën a daj xamal ne kat diir ba gàtt na soo ko gam-gam leeg ginnaaw boo faatoo ba dugg àjjana ba suñ borom subhanahu wa taala di la teral xam nga àjjana moom abadiya lañ fay nekk waaw dañ fay sax kon nag diir bi nga def àdduna bariwul moo tax loo mën ci góorgóorlu ci xam ak jëf ak lu mën a laaj def ko rek ndax da ngay xalaat ëllëg yàlla pay ga nga xam ne ma ngi la ko cay waajal te pay googu noonu bu ñëwee yow da nga fàtte woon ndax masoon ngaa sonn ci sàkku dara ngir xam nga wala boog ndax masoon ngaa sonn ci jëf dara loolu yëpp da nga koy fàtte la ko waral mooy xéewal yu bari ya yu saawan baawan ya kon nag wal taala man na nga xam bi anna iksaarahuma naka bari leen ñoom ñaar mooy xam ak jëfe maa kasratil afaati ànd ak bari ay gàkk-gàkk aw tarkahuma wala nga bàyyi leen ñoom ñaar li xawfiha ngir ragal ñàkk a jëfe wala ba ngir ñàkk a bàyyi ak mooy aw hadamil xudur wala ñàkk ak teewlu mooy ñàkk a ixlaas fil xal bi ci xool jaa a dikk na min azamil xuruli boo ko ci gën ngaa màgge waru sëriñ bi daa tudd fii am solo nee na xamal ne kat baril xam ak jëf boole koog bari ay gàkk-gàkk da nga naan jaa min azamil xurul loolu daal bokk na ci gën daa màgge waru kon xam ak jëf lu mu bari da ngaa war a góorgóorlu bàyyi ay gàkk-gàkk waaw yooyu da nga ko war a bàyyi mooy yàlla yeeg rëy yeeg soxor yeeg yëpp da nga ko war a bàyyi ndax fi mu toll yooyu da koy yàq waaw lu baax ak lu bon mënuñoo ànd boole jaam yàlla boole mooy yàlla faaw da nga ciy bàyyi benn ñoom ñaar mënuñoo ànd